képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. te lu dul loolu nag nga teg ko fële xam ne seytaan da nga def loolu naka saxaan na ngeen waxi caaxaan yëpp teg ko fa dégg nga ko bàyyi ko bis na gi tey ñaan naa la ngir Sëñ Tuubaa bu la kenn dugalati ci yoon ko am li nga am du ci dugal dara di ko ci rax jàppal ci xaside yi alxuraan bii te bu ci dugal bii waxi caaxaan yi du dara seytaan rek koy def lu nekk bàyyi ko bis na gi tey jaayante nga Sëñ Tuubaa doo ko defee waaw bu ko bàyyi te lu dul loolu nag nga teg ko fële xam ne seytaan da nga def loolu naka saxaan na ngeen waxi caaxaan yëpp teg ko fa dégg nga ko bàyyi ko bis na gi tey ñaan naa la ngir Sëñ Tuubaa bu la kenn dugalati ci yoon ko am li nga am du ci dugal dara di ko ci rax jàppal ci xaside yi alxuraan bii te bu ci dugal bii waxi caaxaan yi du dara seytaan rek koy def lu nekk bàyyi ko bis na gi tey jaayante nga Sëñ Tuubaa doo ko defee waaw. pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari kon nag bu leen ko wuute. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.